Yeah. Nungi fune jamu fetul fexul ngelaw li wa man ngom mom fum ne ba heure bi ñewugul te ngom ay fuma jëm ak ngom ba heure bi ngom ñewugul xam ñu bari naan man di jaay yow na ta place bi dama lay tok dama lay dimbali premier jour bi nga tok ba heure bi kenn gisugul la ngom nek ba assalamu alaykum wa alaykum salam sëñ bi maa ngi lay ziar. Oustaz maa ngi lay delloo ziar. maa ngi ñu ngi sant bu baax. nañ def balu ñàpp. naka weeru koor bi. waaye ñu ngi sant alhamdulilah. ñu ngi si jàmm bu baax. alhamdulilah alhamdulilah. nañ def. waaye déwénit leen waay. ñoo gisee. waaw yàgg na tuuti kay. balu ñàpp. ñu yàlla doon fekkee kay doon yu bëri bëri. sama koor gi. koor gaa ngi rek. waaw ci kaw. tàngaay bi de moom xaw naa ci waaye nag. sant yàlla rek. sant yàlla. kon nañ def. ñu ngi fi alhamdulilah. bismillah. Alhamdulillah. Nga bismillah. liggéey bi ak. waaw ñu ngi ci bëri bi di góorgóorlu rek. ngeen def bismillah. Bismillah. Ana xale ya? Ndongo daal yi mbaa yi ngi xale yi. waaw ñu ngi góorgóorlu. waaw yéen de xam naa ni moom seen liggéey moom. daa métti. weeru koor gi. waaw weeru koor gi. waaw liggéeyu. waaye conférence yi. waaw conférence yi. macha allah macha allah. macha allah yal na ci yàlla teg loxo. amiin amiin. loolu am na solo ndax defe naa ni moom loolu ki dara gën a koy ab yiw. waaw jàngale ak di yedd xale yi di leen waar. ndax yàlla moo ñu ko wax. xayrukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. nee na ki gën ci yéen mooy ki jàng alxuraan ba di ko jàngale. kon boo jàngee dara dañ ko war a jàngale ñi xamul ndax yàlla moo wax xamal leen ñi xamul. kon ñi nga xamante ne xamul la war a xamal ñu fàttali leen loolu rek la. am na solo man de am naa sax samay jarbaat yu nekk ci kii ba dinaa leen fay dëkk baak ñi may ci teeg yëpp dinaa ñoom ñëpp danaa la indi ñoom ñëpp danaa la indi ndax tungu la rek lañ fa nekkee ak yi seen yëfi géwél yi xam ma waaw boo xam ñu ne ngéwél gi waaye ngéwél gi moom jàng ba noppi rek ñoom ñëpp daal ñëw ci arab ba alhamdulilah waaw ñëpp dañu ci arab waaw waaw toogal. waaw. man de gars yi client yi léegi ñu ne ma waaye pour xanaa doo toog man leen man damay taxawal di débat sama yëfi kii waaw noonu la demee. da ngay def nag. maa liggéey am na ku la si jàppale wala yooyu. liggéey bi de moom daanaka moom benn rek loxo la man dong maa ci nekk di daal waaw wala léeg-léeg daal sama gars yi bu ñu ci client yi bu ñu ñëwee ma jékki-jékki daw ko taxlu coupe mi bàyyi ko fi dem ñëwaat. waaw waaleykum salaam. Nijaay yow laa wax Nijaay. maa ngi lay ziar mais yow ah man dama laa mere Nijaay dama laa mere. lu xaw. la ma la yow Nijaay tey yow ma xëdd ba ngay ñëw. yow nu may yeewee xëdd ku dul woor. lan la may loolu. ña daan woor te yéen a xëdd. Nijaay man damay woor man soo ma yeewoo ma xëdd damay woor. maa ngi ko waatal. doo xam ne yaa ngi sa jëmale gu léegi du ma la yee ci xëddu xale yi nga nekk xëdd yi taxut xalaatoo woor xam naa la. woor xamee ma la ko. Nijaay yow xëdd nga nga ma si xas Nijaay xëdd nga nga ma si xas. ma ni Oustaz moom laa doon jël bu dëgg wax. waaw damaa bëgg a dem nii kër ga. waaw am yu ma fa liggéey. dëgg la moom ñu. waaw jóge dem la ñëw. waaw waaye def na fi lu ne. ah maa bëggoon naa nga naxante ma ak moom xam nga fu ma ko daaxaatee ma demaat rek. loolu day ñaaw Oustaz yow yàlla doog lay indi moom daal mi ngi noonu mbëkk na ma fi lu def na ko benn tëj. waaw Nijaay xëdd moom xam duma ko yee ndax gémmiñ ma ko rek dama ko yee xëdd mu lekk xëdd xale yi du woor. waaw baax na yow Nijaay mën nga siis mën nga siis jërëjëf Nijaay man sama nga ne ma génne la kër gi. waaw incha allah maa ñëwaat Oustaz jërëjëf bàyyi ma ko xel maa ngi dem tëjee toogal xaaw da nga naaje ñëw. waaw baax na en tout cas daal ma sama nga ne siis ma génne la kër gi léegi ak say bagage loolu moom du ma si sax débat waaw. salaamaaleykum. waaw man sànq fee nuyu naa la. salaamaaleykum. ma mel ne malaaka bi. ah wax dëgg yàlla de sa nijaay li fi wax ni ñëpp laa dégg te yaakaar naa ne yow jarbaatam nga moom nijaayam sa nijaayam. xanaa moom kii la amat ay programme ñoom. affaire yaa ngi nii yóbbaale ko. dama bëgg nag ma déglu ma yedd la ndax nit doomu baax day xam ne doom ju baax la yaa ngi dégg te sa nijaay nag ñëpp a ko gërëm dafa fi waxu fi lu ñaaw luñ koy xoolee mi ngi fi baax di def lu baax ba ñëpp gërëm ko macha allah yow boo ñëwee ko di jarbaatam da nga war a ñëw boo ñëwee fii nga mel ni moom mbaa nga raw ko
en tout cas loolu laa la digal su weeru koor gi nag macha allah ñëpp ko gërëm macha allah ñëpp ko gërëm comme que yow yaa nekk ci place bi nag macha allah di jaay dama bëgg nag nga góorgóorlu am jom comme que da nga jóge dëkk ba ñëw ko fii amal jom daal nit a koy wutal boppam kenn du ko wutal kenn loolu rek laa am lu ma lay wax dëgg yàlla ndax buur kat ku baax la di ko ñëpp gërëm nag gërëm nañ la defal ni moom. xam naa ne yow sax ku baax nga dangaa waxtaanoo ak yow rek jërëjëf waay. waaw xale bu baax Oustaz gémmiñ gi kii la xeeñ puub waaw ba tey mën naa nekk en tout cas li ngay wax ni yëpp amul problème mën naa koo digérer ndax dégg naa lu ëpp lool jërëjëf. waaw kon baax na. woor nga. ah woor nga. man damaa woor. waaw soxna yaay yow ma xëy xam naa ne koor gi man dama ko àggale. dama ko àggale. ah man na. koor gi mën ma ko àggale. yàlla baax na. ah. dégg nga. da nga am jot daal. man ça va la doon jotee ko. salaamaaleykum. waaleykum salaam. jaam kafe. kafe nga bëgg. moom nga le. moom nga le. jàng ko ndaw soxna si nga baal ma moo xam ne tuuti soo mënee jege si. waaw baax na ba tey mën naa ne soxna si day man damaa waar du nga parce que lii nga sol kat loolu ku baax la yow mën na kaa def ndax weeru koor am na yoo xam ne góor sa def ndax ñu ngay romb ci mbedd bi comme que nag weeru koor la ñu wax te lépp a war a woor sa cër yëpp a war a woor kon nag jigéen dafa war a xam boppam bañ na ko yaa ma gën a xam bët amul rido te lu yàq koor dafa gaaw man naa su ma soñoon booy génnati seen kër nga xool lu baax lu yiw ci weeru koor gii nga di ko sol ndax ñëpp naw la ci. pare nga yow ko seytaane nga te fi mu waaw ñëw naa nga may xool ba am looy wax si man boo ma xool woon doo am looy wax si man buñ ne un deux trois nga ne xooma imaam nga xooma lan mu nga ne dangay waaral sa bopp ba pare balaa ngay waar parce que yow waaru boo maandu woon doo ma xool ba xam looy lu ma sol man ba taxaw fii di am lu may wax dangaa teg ne weeru koor kese lañ war a sol lu baax ba weeru koor bu ñëwee daal ñii nekk fi di sol jàllaabe léegi bu weeru koor bi dañee nga dem man melu ma noonu de avant weeru koor lu nit ñi doon sol loolu lay sol ba mu jeex xam nga la bu ma rombatee fii bu amal lu ngay wax si man dëgg la mën na nekk mën naa maandu mais weeru koor bu fàtte ni seytaan lañ koy tënk te safara dañ koy ëpp kon yow yaa ngi wax kon lépp loo def rek yaa ko tey ak sa bakkan la kon yaa ngi wax ba léegi waaw baax na jërëjëf mën na nekk ba pare nga am foofu waaw xanaa wóoroo. bu ko liggéey oh mais Oustaz non léegi yow xam yow xam nga sax yow xam nga maa ngi dem yow xam naa dinaa fi dem si dégg nga Oustaz bu jàng la jërëjëf sa nijaay bu ñëwee nga ni ko dem naa dégg nga waaye fa see jërëjëf waay sama nijaay sama moo def sa nijaay bu ñëwee nga ni jël nii waaw non artisu Bamba dikk naa yow dangay naaw aduna de ku ñàkk kersa ak ku ñàkk wërsëg doo am dara xale bu bëggee gudd fan day respecté mag te day sàkku ñaanu mag artisu Bamba dikk naa yow dangay